turu ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi fu soxla tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. Premier boutique bi mi ngi Ouest Foire ci côté rond-point Yoff bi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff. Numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan Mubarak. galga teri na coli jollin wa turu ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey galga jëm kanam tàmmal la ma tàmmale te boobu ba tey gis na vraiment gannaaw bi nga xam ne wax nga si farata maanaam loolu la waaw ma bàyyee ni man fa ma jëm man nee naa bi ma génn kër gi dama fa génn ak tàngoor dama nekk doxal si biir. ñëw fekk ku ko gën a tàng dama la mere woon mais yow man yàlla daal du ma la bëgg ko kon nii ma la mere. waaye li moo baax. te yaay man maay sa saytaane. te laa si xamul ba ëllëgee ilaa dina di géej ba man damaa ànd force la xaw ma dama koy tayle xaw ma par force la. yow na sa xol sedd ma bëti tey yii moo la ma bëti suba yi ba mu jógee fi dama kaa yee nekk nanu dem une parias. yow non bul dem moom na dem rek. bàyyil ma demal dama la soxla déedéet doo ko rek yow. mun naa yow li tax lii loo moo tax nga neex ma parce que yow xam naa dafa ma delloo femme nekk ko ndax gis nga li ma gis nii. sëñ bi war nga kaa defaral. mbër la ma woon de. nii mu ngi rafet nag. est-ce que xam nga ne mbër la ma woon. caatu Yoff mi ñoo wax ni naan dana dóore kii. maa ko dàqoon a dóore te ay dóore moom. mais noonu la sax day tax xale yi duñ ko yeb. waaye nag dama wax benn secret de xale yi jigéen ñi ñoo laa fekk nga nekk mbër mën a ñuuma ñu def la supporter. loolu ñu maam la ma xool. nga la tëgg. nga la. waaw Fatima si koor lañ la. sama loxo rek laa fi jaarale. sama loxo nga dugal si ma nopp nii. damay lëx-lëxi xool lu nekk foofu. sa loxo bi xanaa dafa am congélateur. Fatima on ko la bàyyi boppam ba yàggee dinañ ko loo sentir nii. lépp. lu mel ne. neex rek. cum. daal dama ko gën a gën da nga war a nelaw fii nag ba ci kanam. fii ba nga nekkee moom ma fay. est-ce que duñ jàll ci biir moom dëgg. lépp naa nañ bàyyi ba lépp. moom. waaw. kii ñu jàll ci biir. ok. ñu jàll ci biir xam naa li ma. damay si biir dala yàqu. dala yàqu waaye te koo kenn du ko foowee waaye. yow kóol ba yàqu loolu dalaa tudd. yow kóol ba yàqu tudd la ci man bi. nga xam ne kat ak ba at la ba doon sax gis ba nekk la. mais loolu dara nekk ci. dara nekk ci. mu def sañ sa nag. tudde na wala fa. tudde na wala defar. yow man xam naa ni yi nga namm ci man bi. aw gis nga. kenn amoo ko sa kër. ba gisee. am nga ko wala amoo ko ba gisee aawo yi. pour que démb rek ba nga wax sama jigéen bi arab ma ne ko gis naa man bajuma aawo yi xam nga la ma bañ si ñoom wax ja bari. pare duñ sangu. seen i jëf dafa néew. gis naa li nga def nii mën na maa waat ne baa ma ko gëjee def ak léegi
moom maa ma wooti gis naa nii rek laa nekk ñu dindil ma batterie bi. ok moom bu nga ko dindee baat na la jot. waaye dafa mel ni est-ce que gars yi woowuñu ma pour ma lii. voilà. foog ma dem Parias. kan. ma yaakaar ni ki maa woo. waaye Cheikh daf may wax ne ma gars yi jàpp nañu aw jëm. yow gaali foofu loo fa am. ba. waaw. waaw maa ngi nii la romb jàkka ji. baax na maa ngi nii la romb jàkka ji maa ngi ci ginnaaw jàkki ni naan waaw dama doxantu ji woon tefes maa ngi nii di xool géej gi ba subaa moom illaa dina dem géej moom yoon nekkul si géej ga la tàkk ñun ofarantu nañ géej gu ca booru wiir géej goo xamante ne ngelaw li dana mel ni am xëpp illaa ba subaa dina dem géej yow ma sax mu la tàkk ak la fay baax na maa ngi ni sori ma jàkk ji maa ngi ñëw léegi ba soob yàlla. bébé sama kër gi ak tefes la foo ni yaa ngi si jàkka ji problème moom danga gaal yi ñoo la tëmba gaal yi lañ ma wax ni ginnax baa ngi leen a yóbbu léegi nag aw yóbbu naa ma ba pare bàyyil ma dem sauver gaal yi man gaal fan nga jëm baa ma yóbboo ginnax bi yóbbu gaal yi ilaa fa ñu jëm loolu lépp génnewu la ci xam naa ne tax ngay wax li pour illaa bañ a dem suba bu illaa dem yow di ñu indi xaalis fii boo fi dee ñëwaat suba ba soobee yàlla bàyyi na bàyyi naa ma kontaan naa si ma kontaan naa ci kontaan na ma si aw léegi doo ma kii ba baax a baax maxal la xamuñu courant la moo jar dañoo nelaw tàll lampe bi mel ni waaye li lépp dina jeex. passe boobu si bu sori di ngeen ko fay. gis nga day dem géej ma ni waa kii la dëgg kat la waa kii la ka jot waaw yow li nga def nii la mu doon da xamaa ko këli wala la mën naa la génn néeg bi wala mënu la kaay ba pare ngeen doxal néeg bi yëpp imbécile dox leen waay yow bala nekk sax ronul si taatu ne matelas mi ndigim mënal yow sa dem géej sax day dafa amul benn njariñ ndax yow mënu laa xëcc mbaal mënu laa becci mënu laa as ba pare sax dégg naa ni jën wañu andi nga sàcc ka ñii di mbogo si la xam nañ leen. waaye di mbogo xam nañ waaye li ma la wax ni dégg ko bu baax dinaa génn kër gi sax gaal gi moom wàcce na ma la bu ko ma génn xam naa ne yow loolu rek nga bëgg ma génn kër gi génn kër gi moom dinaa ko def bàyyi la gaal gi. gis naa gaal gi moom gis ba ma bàyyee gaal gi yem si daxa ma bàyyi àdduna bi gaal gi dinaa ko ñàkk naa jom gaal gi ñàkk naa jom yow loolu nga amoo benn jom sa morom yaa ngi ni la dem géej ku feen di benn joowal fa am dala ñoom nga dem géej mbaa nga tëdd fii ma na géej man ma sa morom ba la wax nga la wax te gis naa Mamadou di nga gis ma yaramu neen de gënu la maa réew gënu la maa yàqu gënu la maa dof waxal la nga réglé loxo bu ma bari dama tey wala kan am na lu ma seet ay dama ni moytuma am na lu ma seet dama laa gaañ de waaye yaa ngi maa gaañ dama laa gaañ kay yaa ngi maa gaañ loolu la mu ci jublu yaa maa gaañ dama laa gaañ dafa ma ba nga ne xel la tànkal ni portable ba nga jël gaal mais li ñu jàpp nga jël gaal yëpp si parce que jom amul dara laa wax parce que jom nga la mel ni fasu géej géej sax xëdde bu ma li xëdde sax ma la kaa jox dañoo dem géej ba la bëgg a dee du xëdde du ndogu man maa dematul sax géej
bi ngeen ñëwee gisu leen machine si gaal bi ngeen war a woon a yëg si gaal bi tey gaal gi demul géej Papa Laay maa ngi ñaan maa fay waaw wàcc leen gaal gi ngeen jox ba si lan moo tax gaal gi demul yéen xanaa gisu leen géej gi nii waaye Papa Laay man du ma jël samay responsabilité di jël doomu jàmbur di leen yóbbu si géej gi géej gi ni mu mel nii waaye wàcc leen ngeen ñibbi ba suba tey am na suba am na gaal gi demul géej tey dem leen donc ñu bi tëdd ma ne wax ni dañoo jëf ñetti taxay na doon yàlla ñu woon ko ñëwaat yàlla ñu doore dama dem géej gi ba tey ko parce que dama ko war torale maa ngi leen fini damay bëgg maa ngi ñaan bul wax loolu waaye xaaral ba illa ñëw moo ma capitaine man doo ma capitaine géej gi mu si la wax ko sama responsable doo ma capitaine gaal gi ko yóbbu capitaine lenn la bëgg ngeen wax ci gaal gi dem gaal gi mënu la dem géej sa bay dama bay ko ñama war a léegi donc ci ko li nga naan bay moo am gaal gi dama bu dee illa moo leen wax am na boppam gaal gi wàcc leen ci wax gaal gi xale mënoo leen a wax am ngeen a tàpp àll bi tere ay suuf mënu la dem géej tey yow gaal gi santul Diop santul na Njaay la santa Njaay la santa yow gaal gi bii dem géej bu dul dem géej saw yoon newu si gaal gi boo la leeree ne du dem géej muy sa jàmm yow yaa ngi ñaan gaal gi bu tolloo fii yàlla xamal na waxoo sa dëkk loolu la la wax da ngay tuul waxoo dëkk dimbali ma nga na yow yaa ngi bu ma waxaat ka yow jigéen xarab i ñaan moo waxaat ka jigéen laa wax maana tuul bu ñu demee kër ga ni nga ko waxaat bu demee kër ga boole nga jigéen la voilà nii